wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees yi. inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ginnaaw loolu bokk yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu ci gën jaa rafet ci anami nuyoo. sooy dikk ci alquran mi nga xam ne tey moo nu fi tax a daje fu mu tuddee akthariya majorité rek lam cay teg du am solo. laa yaqiluun laa yaalamuuna laa yuminuun laa walakin akthara naas yooyu ci alquran li gën a bari rek loolaa cay topp. kon quantité baax na mais qualité ko gën te jàpp naa ne li teew fii moom ak li yéenee ñëw qualité la. qualité la kon noo ngi sant suñu borom mi nu boole ci loolu. mbooloo nag saa bu juddoo am na ñoo xam ne buñ ko déggee rek dañuy daal di ñëw du ñu hésité xam nañ ne lu tax lu baax ko tax a judd dañuy daal di fëx ñëw. ak koo xam ne balaa ñëw dana yëddu dana yër yuqaddimu rijlan wa yuaxiru uxra ba yëg ne kat mbooloo mii kat lu sérieux la mi ngi dox ne man kat maa ngi bëgg a tardé leeral leen lislaam ñu nan ko. waaye am na ñoo xam ne même yonent yi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ne woon fokk nga wat na nu doog laa gëm. boo xoolee da nga fekk ñañ yónni woon ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam dañ ko ne woon lan nu'mina lak hatta nara allaha jahra. yonent yàlla Muusa alayhi salaam am na ñu ne ko woon ba mu ne leen yàlla ma yónni ci yéen. Firawna ne ko soo fi woo jeneen yàlla judul man danaa la tëj sa giirub dund. mu ne ko bu ma la joxee firnde nag mu ne ko indi firnde ji. awalaw jiituka bi shay'in mubin qaala fa'ti bihi in kunta min as-saadiqin fa alqaa asaa. nga xam ne kooku loola doyoon na mu gëm. waaye teewul rek argument yi ñu ko wan yépp teewul rek mu nekk ku sànku. ba mu demee ba sës woo jiberkat yi def la mu war def lépp jiberkat yi lañ def nekk lu tuuti ci kanamu yonent yàlla Muusa ndax yàllaa ko dooleel. def na leen aha tey bis na tey feeñ ngeen ndekete kii moo leen jàngal jibar. innahu la kabirukum alladi allamakum as-sihra. yonent yàlla Saalix ñañ ko yónnee woon dañ ko ne jox nu firnde. mu ne leen haadihi naaqa gëléema ngi goo xam ne day def pël génn ci aw doj te kenn dana diwa ko moom kenn mënu koo askanale kenn. gëléem gi nag su ngeen bëggee mucc fexe leen bu leen ko laal. bu ngeen
jëfandikoo teen bi tey bu subaa mu naan li ci teen bi yépp moom dong waaye bu leen ko laal hadihi naaqa laha shirb wa lakum shirbu yawmin ma'lum wala tamassuha bisu fa yaxudakum adabu yawmin adim fa aqaruha fa asbahu nadimin fa axadahum al adab loolu buñ ci doon dem danañ ci sori lool pour wax leen ne am na ñoo xam ne bala ñoo nangu rek gis da nga gis ku gis ba noppi du nangu yonent yàlla Nuh alayhi salaam ba mu indee yépp dañ ko ne yaa Nuh qad jaadaltana fa aktharta jidaalana fa'tinaa bimaa ta'idunaa in kunta mina as-saadiqiin mu delloo lépp ci yàlla ne innamaa ya'tiikum bihi llaah in shaa wa maa antum bi mu'jiziin yonent yàlla Huud alayhi salaam ñu ne ko yaa Huud maa ji'tanaa bi bayyina wa maa nahnu bi taariki aalihatinaa an qawlik wa maa nahnu laka bi mu'miniin in naqulu illaa i'taraaka ba'du aalihatinaa bi suu' yonent yàlla Shuayb ñu ne ko maa nafqahu kathiiran mimmaa taqul wa innaa la naraaka fiinaa da'iifan wa lawlaa rahtuka la rajamnaaka kon dañ ne ki dégg gaynde gi fëx ak ki nekk bañ ko ne gaynde gaa yi mu doog a fëx yaakaar naa ne kee moo gën a neex a wax kon nan doxe ci Pastef rek nan doxe ci Pastef ak yéene ju sell xam ne lii lenn lu nekk dafa am dat bu mu war a juddoo sëñ Abdou Cissé ji ñu ne ko léegi ne lu waroon a am bu yàgg la waaye lu war a am bu demee di dem ñu koy togg ba mu ñor bu juddoo rek ñépp lañu xam ne lii jàpp na loole mooy mbooloo mii man lépp loo xam ne Cheikh Mokhtar Naar Lo joxe na ci ndigal rek day dal sama xel dootuma ci am xel ñaar te mbooloo mii moo ci joxe ndigal jox ci ndigal association bi jox ñu ndigal ñu ciy liggéey bu doon caaxaan le secrétaire général bi ni ñëw nii toog présider jël sa kon fu waay dem ngalawaay na nga yees sa morom mi sëriñ daara ñi dégg ñi ko yëgagu déggaguñ ko nga xamal leen ko ñi ko dégg tey deng ñoo xam ne lu sérieux la lu sérieux la bokk na ci njariñ li mooy fexe ba région bu nekk ñu xam daara ju fa nekk te bàyyi koo kokki ka ko taxawal bàyyi koo kokki mbaa ka ko jàngal bàyyi koo kokki ngir lan ngir mën a boole sunu doole boole sunu xam-xam mën a dimbalante ca ba mu jaar def nañ fi benn formation wala séminaire laa ko mën a tudde ci Thiès boo xam ne procureur moo ko teewe ak benn inspecteur ci wàllu nafsiyatu tifl psychologie de l'enfant ki yor xale ñu xamal ko kan mooy xale fan la war a tàmbalee ci moom ak fu mu war a yem ci moom mu doonoon bis bu am solo boo xam ne région yi mu fekk ñu organisé wu nga xam ne Tansiq bi jot na faa taxaw yebal nañ délégation waaye ña demut mel nañ ne ñoog ña dem ñoo ca yem ndax lépp lañ ko doon wàccee ci groupe bi image bi son yi nga di ko dégg bokk na ca la procureur wax sëriñ daara yi dañ wattu beru nekk ci sa roq man nga fa nekk d'accord di liggéey bu rëy ne man du ma lëngoo kenn li may def doy na ma waaye bis dana ñëw nga soxla booloo
yàllante kon fekkoon la nga connecté wu ci mbooloo say mbir day neex a xamle lool. bu dee bésu jàmm it yaakaar naa dara gënta rëy ab délégation bu jug ak si nun ñii day dañoo ñëw ci turu mbooloo mi nga xam ne daaray Kokki moo ko ëmb, ñëw ci turu Sëriñ Maxtaar, ci turu secrétaire général, ci turu association bi, ci turu ñëw fekk si suñ mbokk mii nga xam ne ma nga ca Tàmba, xam ne kii kat daaray Kokki la fi toogal, copie conforme la ci daaray Kokki. ku jotiwut ci daaray Kokki yamal ci kii. loola def naa ne suñ la ko defalee foofa témoignage la boo xam ne bii mën na laa yóbbu fu nekk, ndax ñi xeemee ma ñëw fii ci biir réew mi buñ fi diggoon duñ fi xaj. waxuma la biir réew mi waaye biir dëkk bii di Kokki rek tey li bëgg a jàng si lépp xaju fi, ba tax ay daaraa ngi ci biir dëkk bi yoo xam ne benn bu ñu rekk sëq nga ci ab sëq téye di dox dox yi di Kokki di déglu daara ji. loolu sëñ bi jar naa bokk te léegi secteur yépp ngi boole seen bopp. maa ngi koy wax léegi sëñ Amadou Muxtaar ma ne ko chauffeur si bu ñu mënee xëy joxe benn mot d'ordre ne tey 14 régions yi bépp oto buy transport bu mu daw. ndax lan am na lu leen naqar yi buy carburant bu cher, wala am na ñu leen sonal ci yoon wi di leen teg loo xam ne jaaduwul, ñu xëy suba yow ma war na jóge foo war a jóge taxaw ci tali bi ñu ne la oto amut, xanaa nga yor sa particulier. loolu lu leen ko may booloo. secteur ci wàllu éducation xëy suba ne tey kenn du jàng, santé di ko def, secteur boo mën a lam waaw kon ñan ñoo ci gën a yey jàngalkati alquran karim bi. am na fi suñ mbokk moo xam ne day bi mu fi amee jafe-jafe bañ war koo àtte fii ci tribunal bu Louga bi, keroog ku fa teew da nga xam ne bokk ci mbooloo am na solo. ñépp dañ faa daje, ñay négocier ña nga ci biir, waaye ñii ñi ngi tas kaamil alxuraan bi kenn ku nekk di jàng, ñii di sikkar di yëkkati laa ilaha illa allah ba une heure de temps jot libéré nañ ko. xam ne kii kat du kenn nit koo xam ne kenn des koy jàpp kii ko. loolu mooy mbooloo. al ittihaad quwwa. boole suñuy effort bu baax di yëkkatee doo di tegandoo. la ca topp mooy ku ne xam na ne daara ay jafe-jafe la bindoo ci anam goo seet rek. kon daje gi ak booloo gi dana tax ñu jéem a trouver ay solution ba kenn ku ci nekk jafe-jafe ba nga nekk ñu mën koo tegg mbaa ñu mën ko woyofal bu baax a baax a baax. loolu bokk na ci objectif yi tax ñu def lii. bokk na ci def ay dawraat yooyu ma doon junj sànq. bokk na ci teg benn programme boo xam ne bii buñ ci defee ay formation képp ku ko appliqué dana yombal sa liggéey lool. résultat ya nga doon am da nga am yu ko ëpp te coono ba nga doon daj dana wàññeeku. fexe ba sunu jokkoo yomb. fexe ba sunu jokkoo yomb. tey ci tey gis nga xamante maanaam yeesalaat nañ lu bare bari. région boo dem fi mu nekk tey suñ demee ba
bureau national bi noppi ba recensé bañ def ko ci benn téere raison sàngam ñii ñoo fa nekk kii ma nga dëkk sàngam kii ma nga nekk dëkk sàngam kii ma nga nekk dëkk sàngam seeni numéro téléphone nekk ci seen kanam loolu xoolal lu mu la mën a servir bu yàlla dogaloon tey nga tukki Tamba mbaa nga tukki woon dem Ziguinchor xamu fa kenn tey ñu dem ba benn groupe national groupe boo xam ne bii coordination nationale bi bureau national moo koy ubbi ñépp di ci dugg nga am ndongo loo xam ne daa doxantu te yëgoo ko communiqué ko ñépp jot ci ni muy gaare ñépp daal ka yor daara ca fee ka yor daara fee ka yor daara fee ku ne yëg ne diw mii kat gis nañ ko ci sunu groupe bi photo ma ngi nii filiation ma ngi nii daara sàngam la nekkoon bés sàngam la fa bàyyi ko loolu du yombal liggéey da ko yombal trop léeg-léeg ñu daje waxtaan am ku posé benn question ne man dey dama am dongo boo xam ne kun xel mi neexut waaye dafa nangoo jàng torop xel mi neexut waaye bëgg na lu ci seen xalaat ñaare bu la ci ku ne joxe xalaat rek soo demee am but léeg-léeg safaan bi am nga ne man de dama am ndongo loo xam ne xel mi dafa neex lool waaye nangu wut a jàng lu ci seen xalaat ku ne jox la xalaat léeg-léeg nga ne man de dama am ndongo loo xam ne ay waajuram daal seen Pastef foo ko takk weesu na ko ci bëgg-bëgg waaye ndongo li dafa léej lool foo ko teg doo ko fa fekk te mënuma àgg ci moom fenn fi lu ciy seen xalaat ku ne jox la xalaat boo ko jëfee rek doo ko réccu loolu la mbooloo di jëriñ santé secteur yépp jamono bu nekk bu ngeen déggee séminaire yi ñuy def loolu rek ko waral vaccin bu bees jàngoro ju bees ji soog a dugg si nangam ñu toog xool nan lañ koy xeex vaccin bii nan lañ koy jëfandikoo kenn ku nekk delluwaat ci sa poste de santé wala ci sa district ba nga nekk wala feneen noonu ñi nga xam ne nag dañoo fas yéene yar ay nit defar leen ba bu ëllëgee ñu doon modèle ci diine modèle ci jikko modèle ci citoyen ci réew ñun kenn gënuñoo soxlawoo ay séminaire de formation ngir ak yokkute ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xam na ne bokk na ci lim ñaan boroomam mooy na ko doole xam-xam wa qul rabbi zidni ilma ci koo xam ne yàllaa ko doon wax yi waaye taxul mu ne li ma xam doy na wa qul rabbi zidni ilma yonent yàlla aadam alayhi salaam ca wàccee boppam gam wàccee boppam ci kanamu boroomam ba ko yàlla laajee wa id qaala rabbuka lil malaa'ika inni jaa'ilun fi l ardi xalifa qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa naxnu nusabixu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni aclamu ma la taclamuun yàlla da ko xamal wa allama aadama al asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaika fa qaala ambi'uuni bi asmaai haula in kuntum saadiqin malaaka yi liñ ko delloo subhanak laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu al hakim loolu lépp day tegtale loo xam àdduna bi loo ko xam-xam-xam secteur bi nga nekk loo ko xam-xam-xam boo dajee ki nit ya nga ko bokkal rek ñu jox la lu bees tàq loo xam ne sa xel nekk ci woon moo tax sunu référence
gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu mat saxee ci wàllum njàngale daanañu jox ay bind daa nga jotee ki xale bi ngay jàngal nga ñëw ci moom ak sa mer mu tàng mu daal di ñoddi xale bi nga defoon day ànd ak yow mer ma mu ñoddi xale bi raay ko yëkkati mburu jox ko mbaa biskit ne ko demal toog ne yow nga bëgg a wax mu ne la demal bul wax dara demal xale bi nekk ci wetu sëñ bi am fay fan nga di ko romb boo ko xoolee sax doo boo ko rombee doo ko ñemee xool bu dee xale bu léegi sax mën na laa mbëllee te doo ko ñemee laal bu neexee sëñ ma saxee ak loo ca mënoon nag mu jël ko jox ko keneen mbaam woola ba nga ñëw mën a la yéen da ngeen dut xàmmee gone yi da ngeen dut xàmmee gone yi kii daa bokk ci ñoo xam ne lii nga ci am ku ko ci am dawal ba fattu ci naqari xel wala mooy la kii daa bokk ci ñoo xam ne boo leen forcé ñu taxaw ku ñu nax la walla kon loolu lu mat a bàyyi xel la nit ki ñi ngay jàngal nga xàmmi leen am ci koo xam ne boo ko jayee mën naa tari ñaari bind ci bis bi nga jox ko leçon joxaat ko ak koo xam ne boo ko xasee gëdd rek mu jaxasoo bu ko yar laalee mu jaxasoo ak koo xam ne kii nag day waaye yow kat tey jàmbaar nga kat yow kat nangam jëlaatal juróomi bind yooyu yëpp nag expérience yooyu pour ñu mën koo échangeante mooy dajaloo nekk ci genn buum nekk ci genn wenn say loolu moo ñuy tax ci mën a am loolu donc maa ngi guddal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na ñu dimbali ci mbooloo mii ba ki koy dégg tey deng yal na ci am conviction ba dikk si bokk si ci biir nun ñi nga xam ne it ñooy yëngutu ci turu daaray Koki ak fu ñu mën a nekkee yal nañ yor image boo xam ne bii ku ñu naw daaray Koki wax nañ ko fi léegi ne kuñ naw ku ne daañ naw ka la yar waaye kuñ xeeb ku ne xeeb nañ ka la yar loolu toujours nañ ko teg ci suñu bopp fuñ mën di nekk ñu bàyyi xel loola aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees yi.